asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe As-Samadiyya, seen mbokku Xaadi Jaxate maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci sax Ramadan mubarak di ñaan fii ñu toll ci mujjug weer wi bokk ci waxtu yi gën a yaakaaru suñ borom mu nangul ñu koor yeeg jaamu yi te jégal ñu rëcc rëcc yi te may ñu teewaat ko at yu baree bari ànd ak jaamu yàlla gu ñu nangu barki Serigne Touba. di jiital ñaanal saaxibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam ak wéram gën ko kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu ka njot yëpp te naan ko moom ci barkeb Serigne bi. di ñaanal it Serigne Abdou Samad nga xam ne mooy borom kër gi ci itteem ak taxawaayam ci sëriñ beeg njaboot gi. di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñoom lañu fekk ci jataay bi na am na sëriñ Moustapha mi ma fekk ci bunt bi, sëriñ Xaadim sëriñ Cheikh Gédé, kër naa ne sëriñ Fallu Njaay ak sëriñ Abdul Fatah ci coordination bi, waaye jàllale foofa it nuyoo ci sëriñ Mahamadul Xabbaan di ko ñaanal tawfeexi suñ boroom ak ndimbalam ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk, muy liggéey bu am solo boo xam ne mooy liggéey bi na ko magam ju baax ja sëriñ Maam Moor yàlla na suñ borom yokku yërmandeem ak njëggalam dolli ay leeram ca foofee mu ne mook ñam fa nekkal ñëpp daan wax ne mooy liggéey bi alxuraan moom sëriñ bi lu ne daana ko dénkaane waaye moo ko daan yoral boppam, kon ku am tawfeexi ñit la ca defloo dara rek tawfeex gu rëy rëy la. di nuyu njabootuk alxuraan gépp fuñ fi man di ne du ñaan suñu borom tabaraka wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm. bu loolu weesoo nag dafa mel ne alxuraan waxtaane ko ci waxtu yépp la war ci jullit ñi. manoon nañu wax sax ne àddina bi ñëpp buñ ko xamoon ndax li ci nekk muy ak leer képp kuy dund ci kaw suuf soxla nga ko, amal na la njariñ. kon njariñal alxuraan yemut rek sax ci jullit yi, ñi duti jullit sax ñoo ko jariñoo wut, ñoo ko jàpp te jariñoo, waaye ña ngi cay jariñu. ndax ku gis suñu réew mi ni mu bindoo, ni mu amee jàmm, ni mu mel, xam ne alxuraan def na ca lu rëy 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 te fuñ fi gën a dund alxuraan mooy fa ëpp jàmm, fu mu fa gën a néewe fa la jàmm ji gën a néewe. kon mboolem fu nit nekk rek njariñam mang la fay fekk, yëg ko ak ñàkk ko yëg, nangu ko ak ñàkk ko nangu. kon di ko waxtaane waat, di ca soññante, di ko fàttaliku waxtu wu nekk war na. waaye bu dee ci weer wi nag day rawati ngir xadis yi ci rot. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana Jibril daana ñëw ñuy mu daara sawaat jàngat alxuraan, jàngataat ko, fàttaliku ca soññe ca. loolu it doonoon doxiinu gaa yu baax ya. nu nit mën a mel ci alxuraan bu weeru koor teroo nga gën a takkaat sag laxasaay, gën a góorgóorlu, gën koo yokk. moo tax kon initiative bi ci sant bu baax sëriñ Abdou Samad ak ñi nga xam ne ñoo ko téyel
plateforme bi di ci taxawaay yu am solo tey nag xam naa mbiru suñ borom fekk nañu lool ci ay xat-xat biig rek maa ngi ko doon wax sëñ Moustapha waaye du tee rek lu ci bis bi maye lu ci waxtu bi maye waaw ñu jéem ko incha allahu donte ni mu doon gëne mooy mënoon a déglu bokk yi jota jiitu topp ko ndax xam nañ ne lépp lu am solo lay doon lu am njariñ lay doon waaye dafa mel ne xam naa administrateur yi planifié nañ ko gis naa ci kayit wi ku ne ñu am fuñ la joxañ xëy na kon takraar bi donte moom ñu bokk lu ñuy wax faaw dana am waaye mën naa bañ a baree noona incha allahu taala dafay def nag Cheikhul Xadim moom ak daara wala ak alxuraan moom boo ciy jëm da nga dul xam wet goo koy jaare doo xam foo koy dugge ndax bu doonu géeja day mel ne tefes yëpp day taxaw ci sa kanam fenn fu ne di fa gën a neex a jaare ngir moom alxuraan foofu la ko toll woon koo xam ne ay guddeem ay bëccëgam ay yëngutoom ay dalam lépp daa dellu siwaat ci téere bi muy alxuraan dellu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu ci boromam ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko yàgg di wax baaxoo di waxe biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam rek la nekk boolewu koog dara téere bi nag am ci cër bu rëy ba tax mu naan laa abtaxi dahra bil qur'ani min badalin wa xaada lillahu min qur'anihi madada diiru may dund diiru samam nekk duma wutal alquran kuutaay kon duma ko bàyyi di jàpp ci leneen duma ko booleeg dara ci alquran rek lay jàpp ca faneen ma ngi cay waxee ne qur'anu ahmada la abqi bihi badalan kon ba àgg ci abxaaniyallahu bil qur'ani muhjisatan lahu wa min juudihi xad jaani alxadadu suñ boroom def ko mu doon kiimaan gu fi des defal ko ci kiimaan ci alquran suñ boroom desal ko fi def ko muy kiimaan ci alquran loolu yu bare bari dana ko tekki waaye ni dëkk bi mel ci alquran niñ ko fiy jànge niñ ko fiy mukkale ni mag ñi ndaw ñi maase mag ñi ci daaray kaamil yi waaye ci kër yi ndaw yi ci daara yi bu weeru koor dikkee nag mel na ñëpp dañoo àndandoo nga xam ni ku ndogu woon tuuti mën a génn yor sa parukaay di dog mbedd yi mbedd moo soobu boo ko génn meneen di la gàttandu wet goo jëm da ngay defee ne fa la alxuraan ji ëppee jumaa yeeg jàkk yëpp andi naafila alxuraan daara yi di naafila alxuraan waaye kër yi sax kër yu baree bari nga xam ne niñ fi naafila alxuraan moom mënee su koo natt ndax ba ci genn kër képp rek mbooloo di fa naafila alxuraan ñee bokk loo ñeer seen julli bopp daara yi kasalika jàkka yeeg jumaa yi moom rawatina loolu ci man dëgg la xëy na nag ku ko seetlu wut mbaa ku minut feneen lool ku génnut feneen mën nga ko bañ a jàppe noonu ngir dangaa juddu rek di ko gis waaye ci kiimaan yu rëy yi la bokk loolu nag baatin ba moom lépp
Cheikhul Xadima moo ca liggéeyal boroomam, def ca kattanam, def ca dooleem, doole yaramam, def ca doole àllam, ñaan ca boroomam nangu, ñaan ca boroomam nangu. mazaktu bi zikri sikrul ilahi za xidamin nixmal kitaabu lasi isdaanat bihi suhuf. xiirtal ca it ña nga xam ne ñoom la àndaloon di ko jàng di ko jàngale di ko jàngulu di taxawu ña koy jàng ka jàngale, di xiirtal ci képp kuy ab julit lépp lu dee si bëgg mu ne la ci téere bi la ne, lépp lu dee si bëgg. akrim bihi min kitaabin xad safa ilalan xad anqaza zahaba turran min radan wa ama. lépp looy bëgg a saafara mu ne ci téere bi la ne, lépp looy ragal bëgg caa mucc mu ne ci téere bi. wa huwa alkitaabu allasi laa rayba fihi hudan li kulli man yattaqi duran yuri wa kama. ku bëgg a jub, ku bëgg a baax, ku bëgg a mucc mu ne la ci téere bi. wa huwa al uda wa siraatul mustaqimu lana tuuba li saxsin bihi qad kaana muctazima. mooy yoon wu jub wi ne xocc jëm ci boroomam. fa huwa sabilu lasi ma fihi min iwajin li zairin lillasi qad awjada niama. ba tënk dundug jullit bi lépp ne ndigali suñ boroom yi ak tereem yi, digéem yi ak tëkkoom yi, te loolu rek mooy àddina, lépp ci téere bi la ko suñ boroom def. kon góor-góorlu leen ci. amrun wa nahyun wal waxdu kal waxiidi maa xad uzbitat fihi irsaadan liman fahima. kon sëriñ bi bàyyilu téere bi dara, taxawu ko ci fànn yëpp, ci wet yëpp, soññi ci it képp kuy njabootam ci mu def ci kem kàttanam. kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadrozim. loolu tax ci ak nekkam diir bu gàtt téere bi riiraat, buuraat, jógaat, fittiwaat, gën a jëmaat ci kaw. taalub daara dal di dekki, gën a bërëx, daara yàkkaliku. mag ñi sëriñ bi, njabootu sëriñ bi seen bopp ak mag ñim defaroon te yaatal leen, ku ci ne foo jëm yóbbaale ko fa. daara dal di yokkuwaat, yàkkaliku bu baax a baax a baax a baax a baax. loola kon la muy tegtale mooy bëgg alxuraan ak di ko jàng ak di ko liggéeyal dal di gën a yàkkaliku. rawatina nag ci fépp fu mu mas a nekk muy barabu boppam, moo xam la koy tàmbalee ca Daaru Salaam ci Tuubaa gi bi mu fii ne, ca Mbakke Jolof ba ni mu dellusee gànnaar ja ca yéen ja ba njaareem, sanc dëkk yi gën a yaatu. ñi nekkoon ci moom ñu ca bari dooni mu kallaf sanc ay barab yooyee, la ca fam nekk rek di fa wéy ñu di ca def seen kem kàttan, boole daaray alxuraan yi ak daaray kaamil yi. Tuubaa gi taxul ñuy wax, bam doonee Tuubaa ba léegi musta yem ak benn dëkk ci alxuraan ba fii mu ci agsi tey. bi fi sëriñ bi nekke fi lool yi, mag ñi ànd ci ak moom ba bi mu soobee suñ borom muy dellu ca moom. yal nañu ko yàlla fayal. ñam fi bàyyi woon ñëpp, njabootu boppam gi, bokki boppam yi, mag ñi ko toppoon,
ñëpp wéyal loolee alxuraan ji di gën a jëm ca kanam ñu boole ko ci ponk yi te fekk mu bokk ci sax waaye ñu jëmee ci seen yitte ba xalifa bu nekk kii xalifa sax dañ koy tudd ndax lu munta ñàkk la ndax mooy doon bopp waaye jabootu Sëñ Tuubaa gépp ci loolu lañ nekkoon boo ko tàmbalee ca Cheikh Mouhamadul Moustapha ba nii ñi ak see tey jii Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñoom ñi jiitu ñëpp yàlla na suñ borom dolli seeni leer yokk ci ñoom yërmande moom mii fi nekk yàlla na ko fi yàlla dollee yàggal te dolli koo wéral Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon ca taxawaay bu rëy bi muy nekkee Serigne Touba ba nim fi bàyyi ko keneen ku masa topp ci moom it ak ñi masa bokkal Serigne bi ñëpp seen taxawaay yooyee mësuta dañ loolu moo waral tey ku ci ne wet foo miin soo jëlee ci penku bi ko dale ci surra ba ngay dem ca gannaaw ba xeetay fañ naan guy fukki sër ci ndoodi son boobu yépp Cheikh Moustapha sancaloon fa mag ñu baree bari ñu yor ay daara di liggéey boo xam ne alxuraan ja mësu caa des gannaaw moom ci boppam it mu daan ci ànd ak ñoom ba nga gis li mu bind ci ay kaamil bindal ko Serigne Touba boo ñëw ci wala Cheikh Mouhamadul Fadal kazalik moom it gis nga li mu bind ci ay kaamil ak li mu ci liggéey Cheikh Abdoul Ahad ñoom ñëpp rek liggéey yu rëy yoo xam ne musta dañ di jommal jamono lépp luñ koy defalit di ca jiital alquran boo delloo ci lu mel ne màggal xisrina muharram bii nga xam ne moo jiitu woon ca jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mu koy woote boo gisee nam ca berale woon alquran ji di jël 20 fukki kaang ak juróom-ñett tasaare leen ci biir barab bi ci biir jumaa ji fukk ci biir barab bi fukk ci li ko wër fu nekk am nuñ koy tege ba 20 fukk ak juróom-ñett yi mat mu door a jël ay mukallaf yu ràññiku digal leen ci xaside yi ci ñeenti koñ yi jas bu muwaahibu muxaddimaat mimiya doon ne mbooloo mi nag tey du bisub toog fu ay nekk lépp lu mën na ko fa def loolee ba ni dikkaate ci 18 safar gis nga ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad di ko woote digal képp kuy ab murit mu jàng 2 kaamil bala moo ñëw benn mu def ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci des mu def ko addi Serigne Touba ba waxoon ne sax koo xam ne du murit tey ñëw beneen ba mu def ko addi Serignam gis nga Serigne Saalih yàlla na suñu borom dolli leeram moom it ñaanoon sax ñu def ko 3 dollil ko ca benn ba tey jii ndigal loole ku fi ñëwaat seen gannaaw di ko wéyal kon sëriñ bi moom alxuraan daa bokk ci ak dundam daa bokk ci moom taxawaay yooyu nag moo jur tey jii résultat bii am kër gu mag goo dem jëwriñ ja sàkk na mbooloo yu koy liggéeyal ci alquran ñooñee
seeni njaboot xam màgg juddu ca loola màgg ca xam ne lii mooy ngën ji ndono ñoom it ñuy wéyal loola ba dëkk bi màgg ba toll nii mu toll ci wàllu yaatuwaay ak réyaay jàppe ko ñaareelu dëkk ci Sénégal ci population it ba tey ñu mën ko jàppe doon te boo jëloon département bi def ay département sax mujj na jiitu ci lépp te mennum njàng rek ne fi ci lu sax te officiel ci ndigalal sëriñ bi muy alxuraan ak njàngum diine loolu yokku ba nga xam ne lim bi fi nekk tey ci daara ñuy wax jege na 2 junni mbaa sax mën na ko mat ba tegal dara ngir dëkk bi moom daara dafa du taxaw waxtu ne rek mi ngi yokk te li fi daara di tëj bariwut te yàlla na gën a néew yàlla bu fi daara tëjati sax far te waxtu ne mi ngi yokk moo tax daanaka am ci recensement exhaustif dana jafe ndax fooyam rek day dolliku ñaareel bi it bari na ci ñoo xam ne baaxoowu ñoo di bindu boo koy def sax dana bari ñoo xam ne da nga leen romb jàll te duñ dugg moo tax lim buñ la fi wax rek bu ko ëpp mën na fee nekk lu bari ci biir réew mi it mel ne indi seen doom Tuubaa mu jànge fa gënal na leen ndaw ñi it suñ boroom xiir leen ci ñuy taxawal ay daara yooyu yëpp ay facteur la yoo xam ne ay anasir wala ay élément yuy tax waxtu wu nekk daara di fi gën a yokku di gën a bari di gën a jëm ca kanam waaye loo xam ne moom lu mu am doyut waxtu wu ne yàlla nay gën a yokku tey gën a taxaw ab taxawaayam bi ñuy séntu ci moom di gën a mat liñ koy doyee loolu nag su ma ko waxee daara laa wax alxuraan moom doon na lu mu doon ba noppi waaye daara moom ginnaaw ci ay loxo lay nekk nit a koy yor nit moom laaj na si ko ñaanal muy gën a mat di gën a man lam doon waaye fa lillahi alhamdu ay jéego yu rëy rëy daal mi ngi am ñu ci ndokkeel bu baax sëñ daara yëpp di ci ndokkeel donga daara yëpp di ci ndokkeel way jur yëpp te kon saa boo waxee loolu daanaka daa mel ne ndokkeel nga population wu sax bu Sénégal al muslimi population Sénégal bi di jullit yëpp di jël seeni doom di yóbbu ci alxuraan ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax alhamdulillah mi ngi yokk di yaatu bu baax njàngale mi it di gën a am ay résultats ci njàng mu gaaw ci waxin maanaam teel diggante bu gàtt nit ki man cee mokkal di gën a am jawda ci wàllu njàng mi muy xiraa bi ci boppam ba ci mbind mi it alhamdulilah di am ay jéego doonte moom bind mi ngi xawoon a mel ne luy wàññiku xëy na ñi jonjoowut daara dëgg mën nañ koo bañ a gaaw a seetlu waaye moom ak wàññiku mi ngi ci doon am ngir loo xam ne xëy na jamono moo koy imposé ci donga bi waxtu mi def ci daara ji ni muy gàtte lañuy soxla ci moom am ñoo xam ne daanaka bu alxuraan ja noppee am na leneen yuñ koy yàkkamtee ba ci am ñoo xam ne nag ñoom daanaka dafa mel ne dañ koo doya dal ci seen xel waaye daal moom it ay mbir yu bari yu tax la bind na mu demee woon bu jëkk nga xam ne li ëpp ci daara yi daara joo duggoon fekk mbooloo mu toog di bind tey ji loolu moom am nag wàññiku fa lillahi alhamdu nag ay jéego it mi ngi ciy amaat ndax loolu mooy àddina am na ay bokk yu
boole seen bopp di yëngatu ci luy yaatal mbind, di ca def seen man-man, di ca def seeni kàttan, di ca taxawaay yu wér yu rafet yoo xam ne mën naa tax nit ñi gën a xemmeemaat mbindum alquran. kon ñooñu ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñ borom defal leen ca tawfiix gu kawe sax lañ ca doon jort te yaatal mbind te yàkkali ko ba mboolem daara ju daan mokkal di bind ñu delluwaat ca yi ko daawul def sax ñu di ko def, ndax bind nag daf cee bokk. day ndono it nag ci murit gi moom da ciy ndono. noonu it lañuy sante bokk yi nga xam ne ñoom it day def lu nekk rek bu ko suñu borom nammee da koy defal sabab. tudd naa léegi wàllu jawda ci xiraa, muy njàng mi rafet gi nga xam ne mi ngi ami jéego ci di ko gën a rafet. loolu it am nay sabab yu bari. xëy na ku ne xam na ne léegi jumtukaay yi dana ci dimbale, muy xeeti téere yi koy jàngale yépp gën naa bari lool, gën naa yomba am. jumtukaay yi sax di déglu gën naa jàppandi ba rajo tàmbalee am manees koy teg yor sa magnétophone yor say bande di tegal say gone ñuy déglu, nga leen di defloo di jubbanti. tey jii weesu nañ foofa lool. internet baa ngi nii ak si appareil yi ko soxla téléchargé am plateforme yoo xam ne daanaka ci loolu rek la ñuy yëngatu. loolu andi na ci dimbal bu baax. amit ay sëñ daara yu jàmbaare yoo xam ne takk nañ seen digg laxasaayu dabe xam-xam ba fuñ ko mën a jële dellu siwaat toog di ca góorgóorlu di ci dimbalanteeg sëñ daara yi bu baax a baax. sëñ daara it bari ci ñu am yëg-yëgu xam ne lii kat dañ koo manqué woon ñu jóg di ko wuti di ca sonn lool. bi siñ waroon a noppalu yépp ñu sacrifié ko di ca dem di dabaatali seen xam-xam ba loolu jur na naxda, muy ak buur ak fëxaat gu yees ci dëkk bi goo xam ne andi na lu baree bari yokk na lu baree bari ci wàllu xiraa. waaye it dëppoo naag it ñu yàlla baaxee ñoom it bëgg alxuraan lool jël seen yitte jëmee ko ca fop seen alal di ko ci def di taxawal ay musaabaxaat ci wàllu tari, comme ni nga xamante ne musaabaxaat ci wàllu bind boobu ma tuddoon léegi donte tudd moon baatu musaabaxa bi. taxawal ay musaabaxaat te musaabaxa waxtuñ ko taxawalee ci jàng wala bind njariñ la rëyaay ga foo ko takk da koy weesu. ndax kooka jàngalul koo gis mu taxawal ko jàngalul rek gone gu ndaw, waaye sëñ daara bay jàngale lay jëkk jàngal mbaa moom lay jëkk fàttali wala moom lay jëkk soññi. faaxidu shay'in laa yu'tihi. bépp musaabaxa buñ taxawal képp ku ci bëgg a bokk yow may sëñ daara ba yow ay jëkk fetli sak laxasaay gën a taxaw gën a góorgóorlu ca loolee ba mën a leer ci yow ba nga mën koo leeral ña ngi koy séqal ba mën leen caa tàbbal. loolu ku ne xam na ni ci at yi ñu jàll ay jéego yu rëy am na ci. xëy na comme ni ma ko junjee woon rek ci yaatal mbind mi, waaye boo demoon tey ci lu mel ni Sénégal waaye lu yaatu la mooy tax sax léeg-léeg ngay xaw wattandiku di tudd tur yi ngir koo tuddut. waaye ñaar yooyu nag ma tudd dañoo am ngëneel lu rëy ci waar wi, jiitu ci def ci taxawaay yu am solo ba kenn ku ci nekk wet ga nga jëm yokk nga ci yokk yu wér yoo xam ne
ku xam-xam na ko. kon loolu it dolliwaat na xemmemteef nit ñi ci alquran bañ gën cee góorgóorlu ba nga xam ne résultat yi nga xam ne moo am ci daara yi ci ñaari fànn yooyu muy ci njàng mi ak ci mbind mi lool yi suyee na ci rôle yu rëy yokk na it xemmemteef ay nit yokk na xemmemteef ay nit ba tax ñu gën a puuse waat seenu njaboot ci alxuraan ji ngir alxuraan ji rafet ja waaye koom àddina ma nga xam ne mën na ca bàyyi ko loolu kon di jëf yu am solo yoo xam ne ña ko suñ borom jaarale ci ñoom ñëpp ña nga leen di sant bu baax te di leen ñaanal tawféex yu rëy ak i ndimbal. naka noonu ci taxawaay boobu it ku mel ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na suñu borom yokk fanam te dolli ak wéram moom nga xam ne itteem bam ñëwee rek la jël itteem jëme ko ci xam-xam te buñ nee xam-xam alquran mooy ndeyi xam-xam kon mooy la ci jiitu dal di taxawal jàngu bu réy bii nga xam ne taxawal na ko ba mu agsi fii mu agsi yàlla na ko weesu di wéy ci ak nekkam te ñu ànd ci ak moom tàmbalee ko ci daaray alxuraan ji nga xam ne loolu sax ci kiimaani sëriñ bi ba tax sax ñu tudde ko mu jàmma boo defoon université rek université bu dee si dale ba ñëw foofu moom déggaatu guma ko feneen waaye kon loolu day tegtale ne sëriñ bi moom léppam day alxuraan moo tax mu tàmbalee ca daara ji ca biir di doxe noona muy doxe mu daal di tàmbalee mel ne amul xaq ndax daara juree jee ca Mbàkke moom it di liggéey bu réy nga xam ne foofu moom lislaama fa amati ndam saytaane toroxati fa yàlla na yàgg a torox barab ba moom toroxal saytaane dëgg la ci si Muntaxa def may ca dolli ca lislaam ndam lu réy ak sëriñ bi yàlla na yàgg may sëriñ bi ak lislaam ndam dañ di ko ànd ak moom mooy muy liggéey bu am solo ñooñee mu ko dénkit ñaanal leen suñ borom defal leen ca tawfiq ba la muy séntu ca ñoom lépp ñu matale ko am ca lu kawe njort muy liggéey bu am solo teewut muy jël waxtu wu nekk ay yëfam di ca dolli te ku ne xam na ne loolu ay liggéey yu rëy yu diis la yoo xam ne moom bu xisee ba ubbi amatutu taxaw waaye ànd ak loolu yëpp mu yëg ne mboolem fu nit nekk tey liggéeyal lislaam rawatina bu dee fii ci dëkk bi mooy sa jëwriñ moo la war a taxawul sëriñ bi loola it ma ngi cay taxawaay yu am solo yu yaatu yoo xam ne waxtu jàppandee rek lu mu ca man lépp ma ngi koy def muy jaar ci sëñ Modou Xabaan na mu doon jaare ca sëriñ Mamor di yaatu ba mel na ne fépp fu mu mën a àgg ma ngi fay àgg fu mu àggutit xam ne daanoo dajut suuf waaye sëriñ bi lam ca man lépp ma ngi koy def ñim ko dénkit kasalika loolu it di liggéey bu rëy ñu ko cay ñaanal tawfiixi suñ borom ak ndimbalam di ca jaare sax di ñaanalaale it fépp fu nit nekk tey jël aw ñaqam di ko jëmee ci alquran ak njabootuk alquran fu ko nit defe rek ñu ngi ko cay ñaanal tawfiixi suñ borom ak ndimbalam te xam ne ci la lépp nekk alquran ci la lépp nekk kon loolu di taxawaay yu am solo yoo xam ne tax na liggéey bi yàkkaliku gën a jàpp ni gën a yomb donte nag du liggéey bu yomb baaxoo wute yomb ndax ca daara ju jëkk ja ca lislaam
bala ñu ak sax daarul arxam ca xaaru ira buñ ko mënee waxe noonu bañ fa ba fa jibril dalalee yonent bi rek la coono tàmbali woon. kon daara moom baaxoo wute yomb waaye nag ku ko natt ci la weesu woon gën na jàppandi. xëy na kon gënee sa góorgóorlu bu baax gën caa jëme yitte def ci lees man def ci lees mënut ba waxtu nekk muy amuk jëm kanam, njàng ma di gën a rafet, mokkal nga di gën a rafet, mbind ma di gën a rafet, waaye lépp ànd akub yar, surtout yar nag nga xam ne moom dafa mel ne yooyu yi ñuy wax yépp nag bu ñuy wax jàng yar moo ko tax a jóg. jëmmi jàng ci boppam ab élément la buy dimbale nit ci mu yaru, waaye ci biir yar lay tàbbi, ci biir yar lay tàbbi. loolu nag jamono gàllankoor na ci lu baree bari ba li nga xam ne daara mënoon na ko ci te daan ko ci taxawe tey jii weñ nañ ci loxoom baare ko ci lu bari ba fu bari fu mu ci daan àgg mënatu ci àgg. loolu it am na sabab yu baree bari. bokk yi xam ngeen ne jàng ak yar dañ koy wax rek ngir di leeral, waaye daa mel ne suñ newoon yar rek ci lislaam jàng day daal di tàbbi ci biiram. moo tax ñoom ñaar du ñaari yu ñuy teqale, ñoo mas di ànd. tey naka jekkit yar masa gën a jafe, yar moo gën a jafe. li jàngal yarut bu fekkee baatu baat dinay baax jub na bañ naan baat dinay baax it taxutoon mu yomboon, yar yombe woon noonu. rawatina nag léegi nga xam ne moom macha allahu ku ne xam na li xew tey. jamono ju ubbiku gi, gëndaloo gi, liberté yi, yàkkamti gi, ak it ñu baree bari bàyyi ko ci kaw gi ñëw ci dëkki taax yi. te xam ngeen ne ku ma sa bëgg a yar, ku ma sa bëgg a defar, da nga daan génn mbooloo ma dem ci bitti, ba tax daara yu baree bari sosoo woon ci àll bi, waaye doxiinu jamono dox ba delloosi yu bari ci taax yi. am na daara yoo xam ne ñoo jug dem ca taax yi, am daara yoo xam ne taax yi ñoo leen fekk si. soo ci jëlee misaal ci Tuubaa gi daara yi fi nekk donte am na yu jóge ci àll ba ñëw fi, waaye daara yu fi bari taax yee leen fekk, ñu mujj soppi ko doon ay taax. te ay taax am num bindoo nga xam ne foofu moom andi na kiris bu rëy boo xam ne xëy na bal na gëni toog jàngat ko jàngat ba ca war bariwul lool, donte ay effort personnel nag ma nga cay am. mooy bi exode rural tàmbalee kaw gi tàmbali gën a metti, toog fa bay am loo dundale sa njaboot, mën a dundal say gone yombatut. nit ñi tàmbali fa bàyyi ko di jege ji taax yi. nu dee si def ba mën a yor gone ci ay taax, man koo yar, man koo jàngal. te loolu it day àq gone yi jóge ci taax yi dañoo war a jàng, dañoo war a yaru. su ma ko waxee nag alxuraan a tax may wax, ndax su fekkonte ne tey dañ ne rek suñ daara yi kon dañoo waroon toog ci àll ba, ndax ñi ci taax yi ñëpp ñoo mën a jël seen njaboot yóbbu ca fekk seen daara ci àll ba jox leen ko. ndax ku ca defut loola kon gone yi ci taax yi ñoom dañoo amut àq ci jàng alxuraan. kon dafa mel ne fépp fu mbooloo mi ne daara ya war nañ faa ne, ñu taxawu leen jàppale leen ca nañ fay nekke nag, taxawu leen jàppale leen ca nañ fay nekke ñoom it ñuy góorgóorlu jiitu ca. xëy na loolu moo indi sax esprit wu internat
bokk yu jàmbaare yi ñu xam fii ñu jëkk ko doxal te yaakaar naa ku ci mel ne Serigne Modou Gueye yàlla na suñ borom yokk aw fanam dolli ko ak wér bu amee ñu ko ca jëkkit ci ñi ca jëkk te am ca taxawaay yu rëy mu jafe woon lool ca la bokk dox ci ay 10 ba 20 ans daanaka muy door a tàmbali di xaw di tasaaroo gannaaw 1980 jàpp 90 muy door a tàmbali nag di xaw di gën a yaatu ci biir réew mi boobaak léegi it ay jéego mi ngi ciy am daara yu sensé méthode taax yi mënoo faa nekk say gone di dem ca tool ya mënoo faa nekk di sàmm daanaka métier yi nga xam ne ñoo daan gën a ànd ak daara muy mbay ak càmm loolu ànduta ki taax lii nga ci mën a bokk léegi sax taxut mu yomb ca muy xeetu élevage maanaam yar tarbiyatu dawajiin yar ay njanaaw ay ganaar ak xeet ya mel noonu yooyu yëpp yombul ci taax ndax taax moom problème mu espace mooy jëkk posé wu nga xam ne loolu rek espace moom ma tudd muy barab yu yaatu yoo xam ne suñ daara bi dana fa mën a nekk njabootam man caa dolli meneen mbooloo mu ëpp njaboot ga xam ngeen ne 25/20 yi rek loolu tuuti na ci lool ñaar sax doyu ca ñett doyu ca ñeent doyu ca te am ko jafe lool ju baree bari nekk ci ay jafe-jafe kon condition yooyu nga xam ne ci la gone gi jëkk a nekk ci ak ñàkk yëngutoom ñàkk a dem ca tool ya di bay di sàmm di taxani di gori xer di gori laat di fori gattax di jeexaati lu nekk ñi di ko def di yëngutu tàggatu lool ci liggéey di tumuranke di débrouiller bari ay pexe loolu jigoon na lool ab donga ku ci jóge woon boo duggee ci société bi dem ak sa bopp lijjanti sa bopp dalay yomb lool waaye loolu jamono xaj na ko ñu ci baree bari ñi ci nekk ci taax yi nekk ci diggante ñeenti miir yu xat boo tuut sax ñu tabax ko bam fees nga ne nojj saw yaram daanaka amut lu koy yëngal nga faf dolli ca pollution atmosphère bi mbooloo mu baree bari ak tàngoor wi ci barab bu xat bu fermé loolu léeg-léeg wér-gi-yaram sax da cay jeexital te alxaqlu salim fil jismi salim bu jeexitalee ci wér-gi-yaram mën na dem ba jeexital ci xel mi doon jàng kon yooyu yëpp di ay problème yoo xam ne daara ci taax mi ngi koy jànkonteel doora ñëw nag ci dund bu seer bi te taax lépp nga di ko fay boo demoon fudu Tuuba ndox sax nga di ko fay facture ndox yi daara yi nekkut ci dëkk bi lu ne ñu ngi ko cay jànkonteel courant taxul ñuy wax wii day fonce kasalika nga xam ne yooyu rek xeeti dépense la yoo xam ne kenn mënu laa wax nu mu toll doora nag jublu ci ay ab dundëk ay jàngalekat ay muraaxib ay fóotkat ay yu dul jeex loolu léeg-léeg dana tax ñu baree bari fa ñuy séentu daara ji ñuy wax internat nga xam ne day mel ne sëñ daara bi njàngale ma la war a lay féetewoo la ca des way jur yee féetewoo ko nuru na lam laaj ku bëggoon a jox nga xam ne nit ki def ko woon vocation muy di ca liggéey te yàlla tax waaye ngir wutum koom ku ca doon wutum koom bala nga ko ca la ngay laaj ba man ko caa am dana jafe lool waaye tawfeexi suñ borom ak ndimbalam
ak doyluk ña ca ne xam ne loo xam ne neex boolewu leen naqari du leen tàggale moo tax ña ca nekk mën caa wéy waaye ci doxaliinu àddina ak i nattam moom ñi ci àgg ci laaj loo xam ne mën nañ caa sukkandiku bareegut moo tax kon lépp lu ca mbokki jullit yi man ci di ci tàbbal seen loxo ku ne wet ga nga ne daara ja la gën a jege loo ca man di ko ca def tàmbalee ko ci di tibb ndab di ca yóbbu di sëf ay saako di fa wàccee di duy ay ambulon di yóbbu bay bind ay araf sax di yónnee ci ay compte Wave ak Orange Money mboolem yooyu ñu dee si jaarale loolu yëpp day liggéey bu am solo la boo xam ne ku ko def sa borom nga ko defal te jàpp nga ci yar aw xeet woo xam ne su ëllëgee ñooy doon yaakaari xeet wi bu ko defee nag kon yooyu doon ay problème yoo xam ne moom affaire difficulté matérielle la waaye jëmmi njàng mi ci boppam it ñu di ci gën a soññi suñu bopp di ci soññi mbokki daara yépp ci luñ ca gën a mën a góorgóorlu ngir bàyyi xel ci noonu ñu wax ci jamono ni mu xateek li ëpp ci nit ñi ni ñu yàkkamtee nga xam ne léeg-léeg nga gis gone gu ne ci daara ba mu yàgg mu indi jafe-jafe fekk na jafe-jafe ba sosu ko dañ ko defoon cim xelam bañ ko fay indi lañ ko naan daara yàggut boo wàccee rek muy jàng ñu naan ko boo wàccee màggal teere suuf bi ñu naan ko boo wàccee mu wàcc rek daal di génne tànk bukk am na ñoo xam ne nañu àgg ci naan boo mokkalee mu mokkal rek dal di génne tànk bukki te fekk na mottali yar ba gën a jàng xam-xam gën a ràññiku ba ci sàkku barke sax toogaat ca wetu sëriñ ba lum néew néew am loo ko jàppale ca liggéey ba di gën a xam liggéey bi yow tamit yooyu yëpp di am solo yoo xam ne jamono day gën di rocc rek lum rocc tey rek boo liggéey mu rocc leneen na xadis ba waxoon ci diine rek buum gi seytaane du dañ di ko roccet xëy na julli lañ ciy mujj a roccee waaye dëgg-dëgg diine gis nga ko atte woo ko la ñuy jëkk di rocc naan jamono laaju ko ba mujj la jamono laaj moom leneen lay doon waaye du doon diine lu mel noonu nag mooy am ci daara tey jii condition yi nga xam ne daana dajaloo ngir jàng mën a am yar mën a am lu ca baree bari tënku na donte nag unf muy violence loolu moom lu suñ daara yi man ci dindi ko ci luñ ca def du doy te am ca yaakaar it ci barkeb sëriñ jooxoon ne bien di xiyaali bila bukaay xam ne nag jamono moom daanaka mën nga ne mayeetu ca dara waxtu bu nekk ay jafe-jafe ngi am ci diggante sëriñ daara yeeg ñi ñuy tudde waa yoon nga xam ni loolu moom leneen la ndax jëmmi daara it boo ko xoolaatee dafa am loo xam ne daf la ciy jaaxal te loolu moom du ma ne ñëpp la waaye lu yaatu mooy daara ñàkk giñ ko ñàkk a muñal dara nga xam ne moom bu fa nit siburo ñu ne dañ koo sàggane laa xadaral la nag yàlla bu fa nit wàcceeb liggéey moom kenn li ëpp ci askan wi waxuma sax ay waa yoon ak ay nangam waaye ba ci askan wi ci seen bopp ñi ci ëpp la ñuy jàpp mooy ak càggante la te ndax kenn xam na ci kaw suuf barab bu nit di dunde te du fa woppe ba barab bu nit dunde te du fa faatoo barab bu nit di dunde te du fa gaañoo barab bu nit di dunde te du fa fakastaloo bu fakastaloo tànk bi dagg fu mu ne woon ca daara ja ñu ne daara yi nii rek la ñuy def
moom daal loolu mbir la moo xam ne soo koy xalaat da nga cay amuk jaaxle goo xam ne ndax moom daal gone gi na wér nay jàng bu mu fakkastalu bu mu xuriku bu mu def leen waaye lu ko gaar rek duñ jàpp ne lii ko gaar kat mi ngi gaar gone yi nekk seeni kër daa génnoon maara dem si dajeeg oto ca daara jëla jóge bala ñoo jég wax dara jël seen daara boobu yóbbu ca biir ba noppi te li di gone yu génne seen kër dem ci mbedd mi oto fekk leen fa te kenn jëliwut seen baay subhanallah kon wet googu daara jirime na ci tuumranke goo xam ne mënee su la koo wax lu xew rek ci daara ci loo xam ne dafa ànd ak dund gi muy wéradi wala xeeti accident jàpp nañ ne la jiitu bu dee ci lépp ci population bi la jiitu mooy jàpp nañ ne ak càggante la bu dee ñi ñuy wax ci wàllu yoon ñi ci ëpp jàpp nañ ñoom jël yóbbu denc ba noppi lu ñuy wax door koo wax bokk yi gisin woowu nag wu yeeyoo soppi la loolu nag tekkiwul ne sëñ daara yi dañoo mat ba duñ def njuumte kon loolu yi am seen yoon nekku ci akay ay njuumte moom nit a ànd danay am ay xew-xew ngi am yoo xam ne it boo ko toppee da nga xam ne lii njuumte nga ca ak càggante nga ca loolu moom mi ngi am waaye ñi ngi ciy gën a bàyyiloo xel it nag sëñ daara yi ginnaaw fii barabub daara la moom ñu xam ne njaboot ku ko yëkkati jox la def na la ne boppam ndax jaaduwul nit di yëkkati njabootam di ko jox koo xam ne doyu ko kon doyloo am na su boobaa it dañ caa war a jaamu yàlla ci ñoom dañuy góorgóorlu ci ñoom téere bi lañ leen di jàngal te téere bi mooy melokaanu suñ borom ci kaw suuf moo gën lépp lu dee si teg bët ci kaw suuf nuru na ne wax nañ ne sëriñ bi nee na alxarfu waxidun min alqurani xayrun min nabiyin al adnaani téere boo xam ne wenn araf ca moo gën ko tedd ka alayhi salaatu wassalaam kooka képp kuñ koy def ci moom suñ ko mënoon a tabaxal taaxi wurus defal ko ca njoowaani wurus bam tokki ñu di ko doora sax ci ak ndànkal ku ko mënoon noonu lañ ko war a def bañ mënut loole luñ man ci sàmm ak waggar ak wormaal ak lenxenteeg dimbale loola moom nañ cay bàyyi xel bu baax a baax tey foogu it nag di foogu jël disposition yépp fu nga xam ni doone accident du am waaye su demee ba amit dana fekk yow defoon nga li nga mën lépp te ku ñëwit da nga xam ne kay kii day xanaa dogal bee ñëw waaye li mu waroon a def lépp def na ko waaye buñ ci jëme mukk ak càggante wala ak wayefal ku ne xam na ne nag fan yi moom ay dégg-dégg wala ay gis-gis sax yu tiis yu naqari bari na ci lool ci lëng gi muy ci internet bi yenn yi fii la ci biir réew mi yi ci des ca bitti la muy yi ci biir réew muy yee ci bitti nag yëpp benn bu ci war a am amut benn bu ci war a am gis-gis yi am fan yi moom jam na xol lool metti lool daanaka da ngay jaaxle ba boo koy xool sax yow mi nekk ci waar yi moom fa nga toog da ngay rus ndax jëfin wu wax si woo xam ne bàyyi ma sax waree su te jëflanteeg moom noonu ñu koy jëflanteeg nit di ay gone loolu du lu jaadu xel nanguwu ko fan yi gis naa ne yu baree bari tàbbiwaat na ci biir réseaux sociaux yi am ci yoo xam ne nag yu yàgg la woon tey du woon ci réew mi
gis naa fi ñeenti xeeti vidéo ak i photo yoo xam ne bu dee ci ñeent yooyu ma gis ne ñoo gën a viral ci fan yi bu ci dul bii ci bàlloo ji rek du ci réew mi. am na ci boo xam ne depuis 2016 xëy na aw moon wàccaayu sax xaw moon dana àgg ci loolu la woon fële ci boori Niger booba loolu yi ñu fi gis RFI moo ci defoon ab reportage boobee la nit posté woon ci Facebook am mu tasaaroo ba ñu récupéré ko fii. yeneen yi it am na ci yoo xam ne doo ko ma topp awma ca loola ba xam fan la jóge woon waaye am na ci yoo xam ne ku ko xoolal sa bopp rek da nga xam ne du ci réew mi firnde ji mooy bii nga xam ne fii la moom booy seetaan rek daal di dégg communication ba gis ña ca wax tudd ay tur tudd ay barab ndax daara fi mu toll nii pour mu vérifier ndax lii xew ci réew mi la xewe wala déet loolu moom dafa yomb lool ndax tey jii organisation yi su dee lu mel ne rabita genn kuréel la mbooloo mu bare ngi ci biir ci ay dëkk yu fasanti ko ci biir réew mi waaye it am na al ittihad al watani li jamhiyat madaris qur'aniya nga xam ne moom sur le territoire national du ma wax région du ma wax département waaye amul benn commune buñ nekkut ñoo ñëpp ñu ngi ci ay groupe waxtaan wi mënoon naa koo jël daal di koy fi ma toog ci benn minute mu wóor ma ne xaw ma 550 communes wala nag commune ci Sénégal yëpp mën naa koo dugal ci groupe yu ko ci daal di dugal ci saasi kon lu mel noonu bu amee événement bu am ci daara waa daara pour xam ndax ci biir réew mi la wala du ci biir réew mi loolu moom lu jàppandi la li xew kàddu balloo ji mu xewee ñun ñi dañ ko daal di yëg ñeneen daal di koy yëg fenn fu nekk nit daal di fay yónnee ay message am di laaj loolu ñu gis moom lu mu doon nangam ak nangam kon damay bëgg a wéral rek ne am na ci yoo xam ne du ci réew mi dama waxoon nag moom laa cay mooy muy ci biir réew mi muy ci bitim réew mi nag teewul moom li warul am moom warta am fenn day def nag bi la ci gën a concerné te la ngay wax jëm ca mooy ëpp njariñ kon masawu mboolem ahlul quran nag ci waxin woowu moom bu ma ko waxee mooy ñi sopp alquran ñëpp rek ci image ak son ak yi nga xam ne gis nañ ko dégg ko ci fan yi itam jam xol yi ñëpp ña nga leen cay masawu di ko tàmbalee ca mbokk ma nattu ba dal ci kawam nag xewee ci daaraam mu metti lool ku ne xam ne ku sañ ci daara loolu taxuloo woon a jóg rawatina nekk ci daara liggéey ci plus de 20 ans am cay résultat yu rëy di bëgg a yàkkalee ko dundal tax nga fekk fa sa wayjur newoon nga ne naa fa yàkkali daara delloo fa battu ca ndaala ndax sa wayjur moo fa nekkoon moo fa daan naafila moo fa daan taxaw jàkka ji moo fa daan def nangam kon ku ne xam na ne loolu ku ko def yéene ju rafet rek la am waaye dogal suñ borom buy ñëw loo góorgóorlu mënee su ci dara xëy na rek du tee nag taxawaay ya jaarale ci loolu soññee ci góorgóorlu ba lu mel noonu bu amee ñañ fay teg doon ñoo xam ne ñu ko mate lay doon ñu ko mate man faa taxawaay nga xam ne su fa sëñ ba nekkutit moom taxawaay ba mat sëkk doon ñu ràññee ñu fendi ñoo xam ne yàgg nañ ci liggéey bi xamees na leen ci am nañu dal am nañu mën a maslaaku leen xente xam defin wu nite it waaye defin wa moom metti ga foo ko takk weesu na ko ñaaw ga foo ko takk weesu na ko xëy na loolu la ka ko def xam ba tax mu teel a daw ba tax ba yëf yi àggee ci yoon ñu teye ka nga xam ne mooy kilifa yëf yi ginnaaw gisuñu ka def yëf ya waaye lu ca mën a xew rek muy lu méttee métti
waaye nag rawat na ci jàmbaar jooju nga xam ne moo doon liggéey bu rëy boobu. waaye fa lillahi alhamdu ci ko mbooloo mi géej ñëpp seen taxawaay ak seeni ñaan ak seenu yittewoo mel na ne wàllu suñ borom mujj na ci am ba mujj amuk peex. kon lépp lay waral loola na yàlla na jeex takk ci daara yi suñ borom dindi ko ci, waaye it gën a sàmm gën a aar gën a musal ahlul quran ñoo ñëpp fuñ fi man di ne. waaye daal ñu jëlee ca ay bind akub soññee kenn ku nekk lum ca gis te jàpp ne lii wërta demee nii mu doon bind bu tooy ci moom mu fas yéene fam nekk di fa yëngatu ca daaraam lam jàpp ne moo waraloon lee moom fekkee ma nga fa woon mu daal di koy dindi su fa nekkutoon mu fexe ba mu bañ faa ne. kon loolu it ab soññee la boo xam ne bëggoon nañ ko ca dugalaale. xam naa nag mbirum alxuraan moom mooy def boo ci duggee rek dootoo moom sa bopp, waaye tey moom naa ne ci ay yitte yu jamp moo tax xam naa dinañu taxawlu rek foofu gannaaw bu ñu yeesalee nag comme tudd nañ lii ku mel ne sëñ Abdou Samad taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee tam bokk ca lu mel ne lii ñu tudd muy sëñ daara bu am lan teg yoon loolu yàgg na ca taxaw di ca dox ay jéego. waaye at yi nag rawatina muy noonu ñu ko xamee diirub ba mu dajeek président Macky Sall mak sàkku ci moom loolee mu sàkku ci moom te loolee di lu rëy ndax nag wax dëgg yàlla bu dëgg dee dëgg bari na ñoo xam ne buñ amoon occasion giseek président mën naa am seen procès yi bopp ak seen waxi bopp lañ koy déy waaye ka jël yooye lépp sàkkul ak xeetli ko ahlul quran yal na yàlla dolle fay te dolle dimbale dox ci jéego yam ca war a dox. xëy na booba nag ñi xamoon yëf ya circonstance ya nam deme woon ak xat-xat ya ca am yëf ya mujjutoon a sotti ca nam ko bëggee woon donte am na lu ci amoon am na lu ci amoon dafa àggut nag nañ ko bëggee woon waaye ba grâce ba amee te fekk liste ba def tur yi mel ne jàllut teewul muy fii ci Mbàkke man ci li ma jot a xam prison bu Mbàkke bi ak bee ca Bambey fu ca ne am na ñuñ ca bàyyi ñoo xam ne ñee ay nit ci daara lañ ñenn ña dañ leen a gis ñuy dund daara ndax su ma waxee ñaar ci barab yooyu rek na fa yëfee demee woon ba fa grâce ba accès te indaale fa turu daara te andiwut liste ba ay tur su dee Mbàkke ña yoroon barab ba dañoo xool ñañ fa gën a xam ci téere bi donte ñooñu amoon na ca nitu daara wala ñaar ñu bokk ci daara waaye ña nga xam ne ñoom lañ gis ne guddi alxamis gu ne ñooy jiite kaamil ba saabu wàccee kaamil yi amee ñoo cay jiite ñoo gën a taxaw ca daayira ba ñooñee lañ bàyyi loola it nag kon dafa mel ne ña def loola it kon def nañ lu baax ndax nee nañ leen jéggal nañ ay sëñ daara ñu xool ñooña te indi luñ leen liste Bambey dañoo dabaatal sax far dañoo dabaatal ñañ jëkkoon a programmé xoolaat nañ ñeneen ñoo xam ne ñoo ci gën a jege ci daara ñu dugalaat leen ca weccee kon liste bañ xamoon nañ ko xamee woon te sëñ bi bindulu woon ko jàllut waaye lee am na ca lu ca jàll te lu am solo ba mu dikkee te xam ne noonu la yëfee demee teewut mu laajaat ñu taxawaat liste ba mu demandé waat ministre de la justice audience ànd ak ay mbokk dem toog ak moom yàlla dogal na man àndoon naa ca am na yennati bokk yoo xam ne ñu ngi ci ëtt bi di dégg àndoon nañ ca dem toog ak ministre ba mu wax ko wax ju ñor ju yërëme joo xam ne rek lépp lu deesoon sakku ba kooka jëloon ca engagement
boo xam ne ku ko déggoo nit danga ko gëm jàpp ne dana ca dox ay jéego waaye bañ doxee tuuti rek lañ tàmbalee yëg ay xajam-xajam yoo xam ne nit ñi amuk yàkkamti di wax ba mujj mel ne sëñ bi sax lim doon dox ak lim doon annoncé mujj mel ne sëñ bi ci boppam la ñuy bëgg a ñëw di dal ci kawam ba am sax ñu jóg di tontuwaat ci turam kon booba laa daaloon di ñàkk yaakaar ci dossier booba ne loolu kon dootul mën a aboutir nañ ko bëggee woon ala kulli xaal damaa jubloo feeñal rek moom it taxawaay yi nga xam ne waxtu nekk mi ngi koy am te musa dañ di ko am fa jasaahullahu anil islaami xeeral jasa ñi ngi jéggulu di wàccee foofu suñu kàddu lépp lu ci jub ñu sante ko suñu borom lu ci dëng ci suñu mankeeg matadi la yal na yàlla jéggal ñu ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu